waaw xam nga man fi ma commencé laa mën a wax waaye fa keneen commencé keneen na koy wax ñun daal ñu ngi commencé 10 octobre 90 di jouru lundi ci laa commencé daara alxuraan bii 10 octobre 90 di jouru lundi ci lañ commencé daara ji ba 2021 2022 xam de ba 2022 ñaata at la na xaw ma ko 30 waaw déglu lii itam nag histoire kenn du tëb rek ne gars yi dañ ñu ngay mbëkkante da ngay wax lañ jote kay doo nga wax mbëkkante am déet 10 octobre 90 ci lañ commencé daara yi booba xale yi dañ daan tux ñii di gens lu nit ñu di ko def ma toog fii ci ëtt bi man ak Xalifa Ñang ñuy waxtaan ci xale yi ni ñu mel Mariétu Njoon génnee néegam ne Iran xale yi ni ñu mel yaa leen ci mën a dindi xale yi kenn mënu leen jubbanti ko dul yow Xalifa Ñang ne wax na dëgg ma bàyyi ba mara bu ñëw ànd ak benn xale Ousmane Lo la def Ousmane Lo mu yor saagam ma topp leen ba ci bunt bii escalier bii jàkkaarloog sëñ Babacar ma nuyu ko mu ne Ibrahima lan la ma ne ko man de daara ji laa bëggoon a jël essayer ba xam mu ne ma yow ma ne ko mu ne ma yow mii mu ne ko mu ne ma gis na samaam Xalifa mais moo lay jàppale danaa ko fekki billaahi wal kitaab moo ma ko wax sa maam Xalifa mële moo lay jàpp man nar a commencé àllarba daara ji yëpp ñëw ñu tas daara yi ci kër gi yëpp def ko benn daara ñu ne ma Iran lii wóorul ma ne bañ a wóor dara xewul parce que bu ndigalu sëñ Abdou ñëwee rek jeex na ma nar a commencé àllarba oustaz ne ma Iran taxawal bàyyil ma dem sëñ Abdou ñu waxtaan ak moom mu woo wuy juru xale yi su leen woowee waxtaan ak ñoom boo liggéey lu ci xew ñu xam ne wax na leen ko ma ne baax na bàyyi maas ne ma defal loolu si ji nga ne ma defal loolu ma def noonu mu dem seeti marabu ne ko Ibrahima di dafa wax ne mën naa yor daara ji yaa ngi ma doo fan yee rek ne ma dañuy dem Fuuta seeti fa benn waaye bu jàngale alxuraan far yàlla nekk mag ñi ñoom ñu ngi doon pare Iran waaye dafa bëggoon a commencé ci àllarba ji tey ma ne ko na bàyyi ma waxtaan ak yow ah ba nga wax mu ne ko luy loolu su ma waxee parents yi ba pare te Ibrahima amul fu la daara ji day dox du dox def nga sa wàll def naa sama wàll nañ ko bàyyi mu def wàllam du ma woo kenn nekku mu commencé loolu tax commencé wuñu àllarba ñu dem ba altine ñu commencé loolu sabu altine ji mu métti nag lool foo ko natt soxna si wees na ko dem naa ba ustaasu woo ma ne ma Ibrahima daara ji du dem xale yi wax leen seen parents yi nañ fay ku ne 200 francs nga am sax loo téye mais daara ji nii kenn du la jox dara loolu mënta nekk ma ne ko bàyyi rek ustaas parce que gis nga buñ ma fayee gars yi léegi ñu commencé ne woy daara ji kenn nit waru koo yor mbooloo ko war a yor man xam naa jikkoy gars yi loolu seen àdduna fekk sax jàngale ñoru leen ustaas ne ma kon baax na waaye nag jàppal leen bés boo xëyee neel du neex bu neexee du la bett keroog loolu la ma bés boo xëyee neel du neex su neexee du la bett ma song rek buñ daan julli ci biti day fees ci biir fees ca kanam fële fees ca kanam gannaaw kër fële Juuf nekkoon fees féppay fees fi nga nekkoon bi féppay fees ñu ne ci lool rek muy métti ñuy am na benn bés benn xale xam naa dafa ñàkkul lu mu àndal mu am dóor benn mag
mu am coow nag coow lu rëy sëñ Abdou yëg ko dal di mer ma yegg si rek mu daal sama kaw ma ne ko papa defal ndànk daara ji mën nga fa teg tegoo fa kenn man mii nga fa teg danga may déglu man mu ne waa waxal ma ne ko léegi lii la demee mu ne kon baax na kon kay du dara demal police nga réglé ko ma ñëw réglé ak ñoom kooko dem na jàngi mu nga ndar di ilimaan la fa nekk daara ji lu ne xew na lu nekk am naa benn xale boo xam ne dama ko yoroon xale ba xëy daw yaay ja wérul mu ngi tudd Fatkine mu ñëw nag ne ma xale bi day génn tey dama ko yóbbu ñoo moom mu daane sérif ci taataay ñu tëj ma ci néeg bi ñoo maire ba ma jot police wax ak ñoom police nekkee am na benn mbokkam bu ko jël si police téléphoné ko ne ko léegi na xale bi ñëw léegi mu indi ko jooni maire bi naa waaw kay ñun kay léegi kay na ma ne ko toog fan fii kay du fi toog fii ci daara yi kay doxal fale yóbbul sa doom problème yu ne fekk nañu fi lu nekk ak luñ mën a nettaleeg luñ mënta nettaleeg lépp am na fi lépp daal am na fi man nag am na loo xam du ma ko wax du ma ko tudd du ma ko nett parce que loolu dafa bokk ci gàllaaju daara ji su amee rek gàllaajam la mais alhamdulillah te Abdou Sall fa ne mu nga ne man maa ngi fii aw ma benn problème man daal benn problème laa sama fuux ji may def mel ni kaña xaw ma jana xaw ma lan loolu daal moom daal moo ma jaaxal du sot loo xam ne am na ay at nga naan furux rek loolu daal mooy sama problème waaye lu dul loolu aw ma problème sant na loolu nag damay wax nii rek damay kaf rek waaye loolu sax sonn lu ma du fitna ci man su ma waxul ba tàng du feeñ te su ma waxee bu ma neexee du feeñ waaye daal alhamdulilah sëñ Babacar daal yàlla ñu ngi koy sant bu baax ndax sëriñ Babacar mi mu defer boole ko ñun mu defer ñu téyel ñu boppam sàmmal ñu boppam aaral ñu boppam dimbaleel ñu boppam ba kenn du nu laal. Ibrahima dafa mel ni yow sëñ Babacar si dafa am lu ngeen séq loo xam ne diggante la yàlla loo xam dama gis booy wax ci sëñ Babacar ba benn instant dafa am aal buy ñëw. waaw xam nga wa bay na na siru affaire la rek doon ci may dara dee du ma fenn xam nga àdduna El Hadj Mbengue àdduna dafa mat a bàyyi xel ëllëg du añ du reer du ndékki du añ du reer du ndékki boo ko mayee du ko lekk waaye jar naa si daal parce que ku ñëpp bokk danga cee wax loo xam la ci des nga denc ko te sëñ Abdou daf mënoon ku nit ñi xam foo jëm doo fa yegg mu ni mu lu la raayante mayul wokkante du la ko may mu ni ma kuy yor du sëqat ñett yi moo ma ko waxoon kuy yor du sëqat boo sëqatee la ngay yor day dem waaye sëñ Babacar sëriñ Babacar daal man mi ma xam képp ku ko tiim wax fa sa soxla ci sa aajo fajuwul ci yow la parce que yàlla bu la naru la may du la yebal ci moom yàlla bu la naru la may du la yebal ci sëñ Babacar dama mas a wax sëñ Abdou ne ko suñ journée daara ji de daa bëggoon nga jàppal ni ko jàpp mu ne indi calendrier ma jox ko mu xool mu ne ma waaw xanaa dat sàngam baax na ma ne ko waaw ma ne ko ñaanal mu réussir mu ne mu cam sëñ Babacar lépp lu ñu ko tudd doonte ay tappale la dana réussir mu ne ma moo toll noonu ci yàlla rus na ko ba rus luñ ko tuddee bañ a réussir day réussir ba réussir daal ci wax na dëgg dafa réussir ba maara day taali man du ma organiser dara loo réussir sëñ Babacar rek
sëñ Babacar rek Serigne Babacar rek Serigne Babacar rek kenn mënu koo nangu ci man nag kenn su ma demoon ba àllu kaañ ma fanaan fa sax maa ngi moo ma fay nekk fu ma mën a ne yóbbaale ko parce que dama koy def sama xol ci sama xol la ne fu ma dem yóbbaale ko buñ ma génne woon léegi daara ji ma dem fu ma dem foofay gën a dox waaye ndax Serigne Babacar foofay gën a dox sikk nekku ci fuñ nañ ma génne léegi nañ ma génne ñu xool suñ ma génnee tey ma génn tey fu ma fanaan sama xol bii sëñ Babacar ci ne ti du ci génn abadan man maa xam sant yàlla mi tax mu dugal ko ci sant naa yàlla mi ko ci dugal ndax mënoon nu ciy dugal Firawna wala mu dugal ci Iblis saay boobu su boobaa duma ci man dara waaye ba mu jëlee ka mu baaxle dugal ko sama xol booba laa kontaan sëñ Babacar amul morom nañ leen ko fonk nañ leen ko fonk nañ leen ko jox cër ñu seet suñu bopp sëñ Babacar daraam du fanaan biti sàmba man kanamam man gannaawam du moom lañ waxoon sàmba man kanamam man gannaawam sëñ Babacar moom léppam jekk na nee naa la bu ma demoon gannaaw kirikoro sama xol bi boo xoolee gis sëñ Babacar gannaaw kirikoro fu ma mën a dem danaa tedd fu ma mën a dem mën naa toog nangami weer du ma dem ci raw bi parce que rubba xaribin baidin moo ko waxoon nee na bëri na ko jege ti sori bëri na ko jege sëriñ bi ti sori ko waaye rubba xaribin baidin bëri na ko jege ti sori ko bëri na ko sori ti jege ko jege ti jege sori ti sori jege ti jege am na yaay leem yëre yi yaay def lépp yaay indi café yaa koy tàngalal lépp yaa koy def noon nga mel ci moom nga yaay leem yëre yi yaay tàngal café yi yaay def lépp waaye meloo noonu ci moom waaw mooy jege ti sori mu ne am na sori ti jege ko sori lool fekk moo gën a jege kii leem yëre yi ndax ca xol ba ko nga xol baa ko may nga gis ko sori lool te sori lool xol ba la sori na yàlla nañu yàlla may jege ti jege nag yàlla nañu yàlla may jege ti jege li nga ci bëggoon loolu laa ci mën a wax. sëñ bi xanaa rek temps yi dafa am lu ñu commencé ci si yenn cérémonie bu ñuy dee gàmm comme ni ñuy wax dafay am ñuy raas de yoo xamante ni dañuy dem di si boole yoo xamante ni bokk si sànq yaa ngi koy wax si discipline xanaa rek nga lancé waat benn appel par rapport ak ñi ñëw nga xam ne dañuy ñëw ziar si nan lañ war a comporté woo si dëkk. waaw xam nga loolu moom ba àdduna tukki du dañ ba àdduna tukki bu amee ñuy gàmmu rek am ñuy raas déem ba àdduna tukki du fi jóge waaye da ngay ñaan yàlla bokk ca ñay gàmmu yow yàlla musal la nga bañ a bokk ci ñuy raas déem am na nag ñoo xam ne seen xel moo leen ca dugal waaye suñ déggee nga wax yenn yi danañ ca génnaat dugg ci lu baax gis nga CRD yi ñu def yëpp moo na saay yaa ngi def CRD waaye yow nga naan saay yaa ngi def CRD gis nga sàcc yi ki gën a rafet yére moytu ko suñu nekkee ci ziyaar yi ki gën a rafet yére moytu ko ki naan yaru leen moytu ko ki naan tey leen moytu ko dafa am ñoo xam ne seen xol moo yàqu seen xel yàqu bëggatuñu dara ci lu baax lu ñu am jël seen xol yàqu na seen xel yàqu na bëggatuñu dara ci lu baax ñoo ñooy raati fanaan ci gàmmu suñ ci fanaanee na ku ñu dendal mën a dagg sa poos position boo def danañ def beneen pour mën a jël sa alal
waaye nag nañu fexe rek ba ñun ñi nga xam ne danañu gàmm si nañu am yéene bu rafet rek ñu ñëw ak suñu yéene parce que li sàcc bi sàcc li yéene ji maye ko ëpp li sàcc bi sàcc li yéene ji joxe ko ëpp foofu parce que yéene du jeex abadan waaye lu dul yéene day jeex waaye li nga wax dëgg la am na ñoo xam ne bu ñuy dem lu yiw moo leen yóbbu am na ñoo xam ne lu yiwadi moo leen yóbbu manoo ci dara nag lu baax a leen yóbbu nuñ ko amee baax na fu bon duñ fa dem nooy def moytul jataay borom saay-saay ñi nga xam ne seen xol rafetul seen xel rafetul ñoom moytu leen parce que booy ñëw ci lu mel nii da ngay defar sa xol defar sa xel moytu nag saay-saay du ñàkk yàlla ba mu bindee adduna ba léegi nit ku baax a ngi nit ku bon a ngi nit kee ngi ci diggante bi ku baax ku bon ki ci diggante bi baaxul bonul kookoy dem laaraaf ñi baax ñoo dem aljana ñi bon ñoo dem safar waaye am nañu aljana ñorul ku mel ni Rabiatul Adawiya dafa waxoon ne aljana itteelu ma safara itteelu ma laaraaf li itteelu ma xam nga ku ma itteel yàlla la moo ma itteel fu ma dugal ci foofa neex ci moom neex na ci man kooku beneen garaat la nag beneen garaat la bu nit ñi war a yéeg nga jël safara xam ne El Hadj Mbeng nga tudd safara la tudd aljana tudd aljana nga tudd El Hadj Mbeng yéen a bokkutu ay mbindeef ngeen ay jaamu yàlla ngi doo jaamu yàlla ngir aljana doo bàyyi lu bon ngir safara da ngay bàyyi lépp ngir yàlla su ko defee nag yàlla am ak yow affaire nag moo taxoon Rabia waxoon ne wa baynanaa sirrun sama diggante yàlla ba li nga ma laaj sëñ Babacar bañ ko laajee diggante mook yàlla ci Rabia def ne non suma diggante moom affaire la nag bàyyi leen noonu affaire la li nga dégg ne jaar na fi ci ay bon yëpp jaaru fi nit ñi mel noonu rek jaaru fi daf doon wër mbaax rek di wër mbaax rek ba xëy dal ci mbaax yal na yàlla tas moom Rabiatul Adawiya yal na yàlla tas ci barkeem. donc man benn question la dama bëgg benn sensibilisation bu ñu sëriñ bi defal ndax man dafa am loo xam dama ko fekkee lii muy wax ci daara yi jamono yi xale yi di tux ak di gees fi la ko fekk loolu dama ko fekkee kenn fi ma ko bi muy sampat daara ji tëj bunt yi fii yëpp def ko benn bunt dugal fépp xale yi loolu fi la ma fekk fi laa daan jàngi ci daara ji kon li may wax je le parle en connaissance de cause dafa am phénomène bu xew léegi mooy léegi jeunes yi Papa Iran ñun bi ñuy nekk xale bu ñu mësaan a gis ku màndi dañuy daw dopp ko ndiilaan day jaral ñu daw koñ ba koñ mais léegi dafa am phénomène bu bees mooy koñ boo dem am na fa xale bu am 17 ans jàpp 18 ans jàpp 20 ans di jëfandikoo drogue ba fan yii passé ci suñu quartier nga gis fi benn xale ñaari xale yoo xam amuñu sax 21 ans kenn ki jël paaka jam morom mi ba rey ko loolu léegi dafa bari ñu bëggoon comme yow redressé woon nga situation bi nekkoon ban sensibilisation nga ñu mën a defal ci jeunesse bi ñu delloo ci seen bopp dellu si ci yar xam ni éducation de base mooy tax avenir u nit am solo. Sëriñ Cheikh dafa am lu ma waxoon dafa waxoon ne nga yar sa bopp moo gën a wóoru yàlla xale yi defuñu dara xale yi dañoo jaaxle ku jaaxle nag loo yem ca ngay jëfandiku gis nga daara ji ngay wax dañoo amoon ku leen mën a jubbanti di wax ak ñoom xam nga ne àllarba laa daan génn bala maa duggaat 2 heures du matin dana jot 2 heures du soir dana jot may wax ak ñoom ci li xew ci jamono di leen yedd tey xale bu may yar du tiitar de xale bu may yar fu mu ne rek boo demee xam la Moustapha Cissé mas naa wax ne Iran daaraam benn génn àllarbaam def na 3 at ci daara billaahi wal kitaabi nee na jàng nga ko 3 at ci daara loolu la xale yi amuñu idole amuñu ko ñu roy amuñu ko ñu xool amuñu dara léegi luñ jot rek loolu la ñuy def
xale bu fekkoon ne baayam mu ngay toppatoo ndeyam parce que yaay mooy yar baay mooy uuti dund su bàyyi demee uuti dund ñëw fekk yaay yar xale yi teg leen ci yoon bu boobaa bu ñu màggee ñoom ñëppay am jom léegi nag lu xew bàyyi bu xëyee mu ngi ca demee kay ba nel benn yaay bu xëyee mu ngi ca taabalam clémentine orange mandarin loolu lay jaay di léegi xale bi lu muy def bu xëyee mu ngi ca bal ba du am xelum warumaa def lii warumaa wax lii warumaa jëf lii loolu du ko am xelum lu ma xalaat rek naa ko def parce que man amatuma kilifa suma yaay am naa yaay taluma am naa baay taluma am naa mag taluma léegi man itam xaw ma lu may def lu ma jot rek naa ko def c'est ça le problème. xale yi dañu jaaxle. voilà dañoo jaaxle ku jaaxle nag mais xam nga ne pas ku koy jël jam ko nit bu ñu waxoon nag yow benn wax doo ko def mais ba nga koy def looloo fa sës ñiy jël sàngara xoolal sàngara nga di ko naan xam nga dañuy essayer rek moo fa sës gisuñu bàyyi gisuñu yaay gisuñu ku leen koy tere dañ koy yenu sax indi ko ci kër gi pour te di ko naan dañ koy indi ci kër gi di ko naan ci kër gi te waajur yi duñ ko xam jigéen ñi yenu ay far indi ci kër gi ñu nuyu sa papa nuyu say ànd yow dugg sa néeg mais papa la mais du papa ci yaay la mais du yaay mais papa dëgg sa xel xalaatul jant soyee la àll sa xel xalaatul góor may la xaalis sa xel xalaatul nga dugg góor ci jigéen ci néeg lépp da nga ko éviter mais léegi da ngay gis ko jógee université ànd ak faram ñu ñëw seen kër 2 jours danañ ko fa am 3 jours baay du ñemee ŋaan yaay du ñemee ŋaan xale yi doxal la ñuy doxal génn dem seen yoon seetlu leen tey xale yi ñooy wax ne papa kii laay génnal loolu ban xale ko mas a ñemee wax xale bu jigéen bi ñëw ne papa kii laay génnal yaay kii laa bëgganteel par force ñu maye leen mu neex leen mu naqari leen dañ leen di maye duñ xam góor gi fu mu bokk xamuñ jigéen gi fu mu bokk ñoom ñaar daal fi ñu bokk mooy école ba lañ bokk mais c'est ça loolu nag mënoo ko régler kenn mënu koo régler lu dul parents yi dellu ginnaaw yaay toog ca kër gi yar xale yi bàyyi dem uuti lu mu indi ci kër gi su xale yi amee 18 ans am jom mën a uuti luñ yoree kër gi mais fi mu ne 18 ans waxuma 18 ngay gis kër goo xam ne ay ponka la fay ne yoo xam ne ay silib la ñuy solak ah bu 10 heures ñu naan yaay ana sama ndékki yaay ana sama ndékki sa yaay jël sa ndékki jox la nga doxi ba bëccëg nga ñëw ne ana sama añ te 18 ans lañ la waxoon ne wàccoon nañoo yow mais dañ laa préparé wul dañ laa préparé wul buñ la préparé woon 18 ans boo ko amee wàccoog moom mais nag waaj préparé woo ko yaay mu ngi dem ca Clémentine ja bàyyi mu ngi dem ca Damye kaay ba loolu moo fi ne xale yi dañoo jaaxle billaahi dañoo jaaxle sangu sax taluñu dañoo jaaxle ñoom xamuñu fu ñu jëm amuñu fu ñu jëm dañuy dox ba guddi rek fu ñu fan jot rek fanaan dox ba xiif bëgg a dee gis xiif rek nga dem ci xaalu jàmbur muri ko lekk amuñu fu ñu jëm amuñu fu ñu yendu dañuy dox rek loolu nag bu yàggee ci réew day tukkal réew ma àdduna day tukki de lii ñu naan état bi na ci wax état lu mu mën ci luy état kay nay wax ci boppam waaye du wax ci keneen yow xale yi ku leen mënal dara kan moo leen mënal dara dañoo jaaxle ku jaaxle nag da ngay dalal xelam wan ko ne ko maa ngi nii dee ma xool waaw kay maa ngi nii maay sa idole bul defati dara dee ma xool li may def dee ko def fu ma jëm dee fa jëm lu may wax dee ko wax li ma neex na la neex
waaw kay mu ne nag léegi am naa xibla nag waaw kay mu jublu nag ci xiblaam waaye xale boobu da nga ko naan yéen da ngeen a réew xale yi dañ leen yarul xale yi nangam waaw xale yi bu ñu réewee yaruñu leen wax leen nu ñu war a def da nga leen naan def leen nii waaye wax bam coow xale yi ba mu neex la ñoom ñu jël internet bi saaga la ba nga ràpp rek loo ci man yow yaa wax li la neex mais waxal lu leen di jaarale yoon voilà. kon daal bu ma déggee ci wax ni mooy xale yi bonuñu dañoo amatul modèle. waaw kay bonuñu amuñu modèle bonuñu amuñu repère bonuñu amuñu ku ñu roy bonuñu amuñu kuñ seet ndax fi mu ne nii ñi ñu war a roy ñépp daanaka boo seetee kenn ku ci ne matu ko parce que affaire bi dafa doy waar. ñu delluwaat waaw xam nga dellusiwaat suñuy jikko day fekk nga mën a jógee fa nga nekk dégg nga mën a dellusi pour nga mën a dellusi dañ lay fekk fa la jël la indi la comme xale buñ indi ci daara ji parent am soxla ko muy liggéey day ñëwal boppam jël si ko mais xale bi mënta dem pour ñuy delluwaat suñu jikko yu baax yi mais ku ne bëgg nga ko mais naka lañ koy defee du nooy téye xale bi indi ko kër yi nga gis ñu yaakaar leen kër yaa gën a bon ñoo gën a boni xale kër yi ñu yaakaar ñoo gën a boni xale mais bu fekkoon ne foofa am na xale yu rafet jikko am xale yu rafet doxalin konoon ñii mën nañoo xool ca ñeene nañu jéem a mel ni ñee waaye suñu xoolee ca ñeene ndem ñee mel ne ñu nit mën nañoo mel nii lu neex la ñuy def fekk du loolu yàlla moo fi ne nañu tënku ci lim bëgg bàyyi li mu ñu tere bàyyi kook suñu bopp tënku ci lim bëgg bàyyi li mu ñu tere te ba kook suñu bopp suñ ko defee dem. ñaari baat sa diggante Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ja ca Ijaaza. waaw loolu moom sëñ Mansour suma xarit la xam nga man dama am chance man ñi fi nekk ñëpp di mag jiite yéef yi ñëpp samay xarit lañ tout le monde ñëpp samay xarit lañ ba mu wóor ñëpp. Serigne Cheikh ba fii may wax barki démb laa wax ak doomu Mamour ba fii may wax ak yow lu xew millions yi ñëw man buur laa fi may gis nii buur laa wallaay gis nga dama am ay xarit yu baax te ñooñu ku ñu xaritoo loo wuyu loo bon yàlla na leen rus Serigne Cheikh yàlla rus na ko kii lu mu waxul ak bi may dund nag di wax dañ ko doon weddi waaye léegi waxam maara day taal loo wax nañu indi waxoo sëñ Cheikh sëñ Mansour dama nekk suma kër Boubacar Samb xaritam la ndax baayam xaritam la Boubacar Samb ñëw ne ma kaay wuyu Serigne Mansour ma bàyyi sànce bi dem fekk ko ca croisement jam ñaaju yaram waa ngi tàng ma ne tëll mu ne kii kan la baas yow laa kii kan la mu ne ko Iran Ndaw la mu ne sama doom lañ dem yow laa doon xaar waay ñu ànd dugg ci oto mu teg gàmmu gi mu mujj gàmmu sëñ Babacar di ko déglu ma ne ko papa yow di maara di taali mu ne loo wax ma ne ko yow kay amoo morom mu ne ñaw xam nga moom dafa bëgg lu baax ñuy déglu di déglu ba yegg Tëngéej këram mu ne ma doxal ñu julli ma ne ko man su yowmal xiyaame bu ma yàlla laajee sa julli fu ma ko naan falaa ko def mu ne sëñ Basiir Taal doxal ñu julli bu ma juumee na ma baal
setu Cheikh Omar kooku dox ñu julli biñ sëlmali mu ne ñu dem ba ci kër gi mu jënd Tëngéej mu ngi tiim ndox maag moom rekk a dugg mu ne ma doom kër gi de laa jënd ma ne ko yow kër gi nga am aljana moo dàq gi mu ne déggal lii rek ma ne ko wallaay ñu vérifié ale wàccaat dem